ma jóg la géel Sëriñ Tuuba te sakku ngërëm ci barke Seex Mustafa Mbàkkeeg Sëriñ Baara ci kattanug Yàlla ak njool Màkka ak ña ko dar lay tàmbale ci mbirum Sidi Lamin Baara. asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki bitim réew wala monde entier Olof Njaay nee na fa ndox daan taa saa yoo fa demee fekk fa tepp waaye picc bu juddoo sim tàgg bu nawul jaaxal li mbokkam loolu tax ñu indilati leen Serigne Cheikh Diagne borom xalima gi mi nga xam ni miin ngeen ko kan mooy Serigne Cheikh Diagne borom xalima gi dongab Serigne Bara Mbacke Bango ko taalubeb Serigne Bara Mbacke Bango ko nee naa la nag ndeysaan kookee la yàlla may si fajum cosaan lépp mu lal ko si alxuraan kan mooy Serigne Cheikh Diagne borom xalima gi nee naa la yow mi nga xam ne dangaa bëgg a tukki mu jafe la lool wala yow mi nga xam ne dangaa bëgg ay papier mu jafe la lool maanaam wàllum këyit yomb la tar saa yoo si yëmboo rek am say jafe-jafe wala yow mi nga xam ne dangaa am soxna di am ak moom ay jafe-jafe foo mati toll wala yow mi nga xam ne dangaa bëgg soxna mu jafe la lool wala yow mi nga xam ne dangaa bëgg borom kër mu jafe la lool wala nga am jafe-jafe sa biir néegu sëy dawal nga seeti Serigne Cheikh Diagne moo tax man leen may leen ma nopp ma dégtal leen tuuti si Serigne Cheikh Diagne nee naa la nag ndeysaan Serigne Cheikh Diagne nee naa am nañ fi ay jaaro yoo xam ni lépp lu xeetoo wàllu bayra maanaam sa tur yëkkatiku foo waxee rek ndeysaan ñëpp déglu la lépp loolu laal rek mu jëm ca kanam wala yow mi nga xam ne da nga bëgg kaaraange maanaam aar sa bopp mbirum sécurité wala yow mi nga xam ne da ngay jongante lu mu si man di doon wala yow mi nga xam ne daa am looy xëcc moo xam place poste wala kër wala lu mu si man di doon nee naa la ndeysaan Serigne Cheikh Diagne nee na jaaro yooyu moo ca gaaw ndeysaan nee naa la Serigne Cheikh Diagne yëmul foofu am na fa ay ndomba yoo xam ne lépp lu xeetu wàllum cat bët lambi am na ndomba goo xam ne ñu ngi ko tudde ndomba kenn du la laal maanaam doo bëre de waaye képp ku bëre ba daal si sa kaw de dina ko récc lépp loolu waaye def rek mu këpp si kawam nee naa la ndeysaan Serigne Cheikh Diagne yëmul foofu Serigne Cheikh Diagne day yëngu si wàllum listixaar ak seet gi nag ñaari façon seet la am na seet boo xam ne si téléphone lañ koy defee am na seet boo xam ne da ngay ñëw teew mu defal la ko waa mu ni yëmul foofu am na fa ay cuuraay yi lan la ñu ni cuuraay yu ubbeeku ay cuuraay yu ubbeeku ak cuuraay yoo xam ne si ndeysaan day dàq saytaane ndax nag bare na lu dal waaye saytaane nekk sa ginnaaw yow mi nga xam ne da ngay tëdd ba guddi ngay tiit wala yow mi nga xam ne rab da laa jàpp sonal la lool wala yow mi nga xam ne cat da laa jàpp sonal la lool wala gone gi nga xam ni day saw la Serigne Cheikh Diagne moo ci gaaw kan mooy Serigne Cheikh Diagne nee naa leen daw leen fekk ko fële sa diwaanu Ñaaxeen fan mooy Ñaaxeen région de Thiès département de Tivaouane nekk sa diggante Pekes ak Thilmakha Mbakol ngir ngeen jot jokkoo ak Serigne Cheikh Diagne nan ngeen di def moo xam yaa nga bitim réew wala si biir réew jox leen ma nopp ma jox leen 77 617 09 34 70 852 12 03 ngeen daw jokkoo ak Serigne Cheikh Diagne borom xalima gi ndoog def Serigne Bara bi seen aajo faj man Bamba solution nee naa leen Serigne Cheikh Diagne la woo xar baaxi njolloor la daa sàlloo ba xëy ni meles taxar xarut loj la daa wax ni Serigne Bara